bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu xam naa ne fas yéenee ñëw ci numéro 7 ci silsila bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko muy aqida yi nga xam ne wahabi bu ñuy wax ak nañuy waxee da ngay defee ne ci suuf yi dong la am waaye amul feneen tam ne ci seen téere sëriñ si waaye bu ñuy wax dañ koy wóoy duñ nangoo tudd seenu sëriñ ci wàllu googa. lii itam ci la bokk muy affaire xawsu wala abdaal wala aqtaab wala awtaad wala xeet yu mel noonu nga xam ne am na ci téere suuf yi yu koy tudd moo ne mi ngi ci téere Ibnu Taymiya te page bi maa ngi ko fotoo ci Majmuul Fatawa te téere la boo xam ne seen sëriñ si reconnaître nañ ne téere Ibnu Taymiya dañ cey tuxalee itam di ko askan Ibnu Taymiya mi ngi nii tudd ay aqtaab ak i awtaad xutbu ak badal ak xeet yu mel noonu doonte masalam xam-xam la moo xam ne ku ci mel Imaamu Suyuuti moom taalif na ci risaala bu gudd a gudd indi ci tegtal yi koy wane ci aasaar yi waaye ginnaaw ñoom dëkkooruñu Suyuuti ba di ko critiquer bu ñuy critiquer sëriñ si ko wax naa dane xutbu la wala dane badal la wala xeet yu mel noonu waroon nañ caa boole seen sëriñ bi ñuy wax Ibnu Taymiya mbaa ay dongam ndax donga Ibnu Taymiya ñu bëree bari tudd nañ ne xutbu la mais Ibnu Taymiya ak taalibeem yi koy askan naa xutbu la ak Ibnu Taymiya mi nga xam ne sax affaire xutbu moom ci moom waxal na ko boppam ci yenn ci ay mbindam bu ñuy indi leneen yeneen wax ya mu wax te bokkut ak loola wala mu wuteeg moom ci beneen béréb yooyu dañuy indi waaye lii moom kenn duñ ko laal duñ laal tamit taalibeem yi nga xam ne ñooy wax naa Ibnu Taymiya xutbu la te mbaa boog ñi nga xam ne ñor na leen ba seen téere bi sëriñ bi ñuy wax sax Ibnu Abdul Haadi wax yu mel noonu am bi muy wax ci Ibnu Taymiya da koy dajale nga xam ne kon damaa xamul ak naafeq la laa ko mën a tudde wala nu su ko mën a tudde waaye du maandute moom ndax bu fekkee da ngay critiquer doo ko yemale ci benn groupe da ngay indi ña ko wax ñëpp waaye bu dee sëb sëriñ nga ne xiim bu dee keneen nga ne xiim xam naa nag dalilu abdal wala yooyu nag moom tax xëy na niqaas ko taxul may def son bii ndax loolu xam naa Suyuuti sax waxoon na ci loo xam ne xëy na dolli ci leneen ay ahadis la yoo xam ne am na ci borom xam yi ñu ko wéral waaye du niqaas sax ndax mën naa nekk wala mënta nekk waaye fi may niqaas mooy critiquer loo xam ne ñu baree ko wax nga tànn benn groupe bëgg leen koo féetali